salaamaaleykum mbokki yëmbal salaamaaleykum mbokki Pastef bu département Kër Massar plus particulièrement Pastef bu yëmbal Nord donc di commencer nuyu l'ensemble des membres yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom cadre politique bi muy Pastef avec à sa présence notre coordonnateur Mamadou Touré donc di rafetlu délégation bi mu àndal yëpp ci turu section bi yëpp vraiment teew di rafetlu aussi teewaayu responsable yi fi nekk yëpp waaw su ma limee sax damay juum mais particulièrement ma gërëm bu baax Sadia Bodian en tant que responsable de Pastef Yeumbeul Nord ndax gis nañ accompagnement bi gis nañ lépp vraiment ak effort yeeg yëpp ci fan yi ñu nekk tey ñu ànd ci gërëm bu baax a baax notre ami et frère muy Issa Sène nekk le chef de cabinet du DG du port moom tamit teew ci turam donc di rafetlu seen teewaay bu baax a baax ci esprit boobu di rafetlu taxawaayu ñëpp nag muy Pastef ASECNA muy section bu Yeumbeul Nord Mojib ci turu Ndeye Marie Dari ak jigéen ñi fi teew yëpp tey su ma limee juum mais ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay donc di leen gërëm di leen sant bu baax a baax li ñu def tey nag prétexte la rek donc bu ñu ànd ak un partenaire bu tudd We Are Together donc gunge ma yaakaar naa yàgg na maa gunge daaw nag koor gi fekkoon ma France waroo ma ko woon fii moo tax activité bi fekku ma fi woon mu defoon distribution yi au niveau du centre de santé toujours ren mu fekkaat ma fi yàlla dogal ñu ànd ci en tant que partenaire aussi donc ñun dañ may gunge ci œuvre sociale yi nga xam ne ñu ngi koy posé comme ay actes yu concret ci cadre bii contexte bi nag dina ma permettre mu dugg ci beneen niveau muy gërëm bu baax le cadre des conseils municipaux debout bi nga xamante dañuy ànd ci turu conseil municipal bi yëpp am taxawaay bu responsable ànd ak ñoom nag ñu nekk ay nit ñu digne partout muy góor muy jigéen je pense que yàgg nañ ko wax ci taxawaayu conseil ci ay émission wala ci ay sorties yu ñuy def muy cadre boobu c'est des conseils yoo xam ni tey bu mbiru yu bëri leere ci boppul yëmbaluwaay ñoom ñoo tax ndax ñoo def ay séances de formation yu bëri en profondeur ci code des collectivités territoriales bi nga xam moo régir suñu fonctionnement ci wàllu collectivité su loolu amee nag li ñu wax mooy premier rôle collectivité c'est de poser un acte social ñoom ils ont compris ça muy ñu fi teew yëpp muy le cadre des conseils municipaux debout ñëpp ay maires lañ c'est des conseils municipaux yu ma bokkal le conseil municipal de Yeumbeul Nord le coordonnateur mi ngi fii muy Ibrahima Diagne en même temps le coordonnateur beneen muy suñu frère bokk ci mbir mi ñu def tey muy monsieur le maire Rassoul Fall yaakaar naa ci turam ci seen tur ñoom ñaar ñooñu maa ngi nuyu teewaayu kilifa yi fi teew yëpp ci turu conseil municipal bi te bokk ci cadre des conseils municipaux debout di bokk ci ñuy dox nag pour leeral yëmbaluwaay lu bëree bëri ci cadre lan mooy fonctionnement wu collectivité lan mooy budget participatif lan mooy développement local dëgg-dëgg en profondeur donc loolu bu ñu ko waxee nag ça veut dire que tey suñu ànd ak ñoom di poser un acte pareil muy teg benn acte boo xam ne dañ ci rek relancer muy acte de déclenchement la ci côté teg un acte social ndax weeru koor c'est un mois béni liñ ciy xaar mooy def lu baax waaye dem ci wàllu solidarité poser des actes ci wàllu dimbali ku sonn ñu nag ñu xalaatoon avec le partenaire We Are Together avec Nouvelle Vision Marin ñoom it bokk ci mbir mi nekk suñu partenaire dugal seen loxo bu baax ñu gis teewaayu jeunes yi ci nekk yëpp nag amuñ seen fay waaye cadre bi coordonné lii liggéey bu am solo la woon bu ñu doon def ci ginnaaw muy ay jigéen ak ay góor yu ci bokk vraiment liggéey ci ay jours je pense acte la rek bu ñu lancé par rapport ak fi ñu jëm ci wàllu social par rapport ak fi ñu jëm aussi ci wàllu defante lu baax fi ñu jëm ci wàllu bàyyi xel son prochain je pense loolu moo waral tey teewaay bi waaye aussi ñu gis autorités yu bëri yu taxaw tey muy le monsieur le maire Vieux Diop mu ngi fi mon ami et frère Tamsir Ndiaye teew mon ami et frère Omar Tekane de Yeumbeul Sud aussi teew adjoint au maire monsieur le maire Mass Nia aussi teew ci turu Yeumbeul Sud turu Bara Gaye woon na ma dëggante nañ ci bu baax largement parce que moom it li ñuy def ci actes yu mel nii rek dañ ciy échanger ak moom parce que suñu frère la suñu xarit la donc c'est pourquoi actes yi mu ngi depuis woon mais woo na ma directement mais li ma mën a wax mooy ñu ngi bokk ak yëmbaluwaay yëpp mooy ñu tudd seen tur ñu tuddul seen tur ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw jàpp ba li am réussite boobu muy suñuy frère ñoom ñëpp nag amuñ seen fay le père Sëñ Mbaye Cissé aussi gis nañ taxawaayam donc liñ ci jublu mooy teg acte bi ci wàllu weeru koor gi wax nañ ko sànq waaye li gën a tax ñu war a jug mooy bàyyi xel son prochain il n'y aura jamais de développement local te bàyyi woo xel ton prochain bàyyi woo xel ni nit ki sonn na war nañ koo dimbali ndax dañ koy wax le premier rôle d'une collectivité c'est de poser un acte sur le plan social suñu premier rôle mooy poser des actes de sociabilité moo waral bu weeru koor jotee léegi ñuy dimbali ay nit mais malheureusement pour ñun les orientations du baax souvent ndax dañuy tànn ay tur yu leen neex jox leen ko ñoo xam ne sax xëy na soxlawuñ ko ndimbal nag da nga koy jox ki gën a soxla certes ki nga fekk ci hôpital bi di ko jox lii mu ndogoo ko c'est un acte hautement significatif bien que mën na nekk koo xam ne sama tane ci wàllu social mais si bërëb bi nga ko fekk ak ci niveau bi nga ko fekk niveau jaaxle la mooy képp ku ñëw hôpital moom ku jàmm dal doo fi ñëw donc soo fi ñëwee ñaar moo la mën a indi mooy nga feebar wala nga ñëw seet si ku feebar wala nga gunge ko ku feebar
je pense loolu moo waral ñu ne lii du jël benn relan boo xam ne day nekk tentamar wala day nekk benn mbir moo xam ne dañ koy def mu nekk benn genre mbir boo xam ne day jël beneen dimension lu dul la dimension sociale waaye mu nekk prétexte si ñun ñuy def politique souvent wala ñun ñu nekk niveau développement ñu lancer suñu bopp wax ni dafa am fu ñu jëm fu bëree bëri ci wàllu acte yu mel nii yoo xam ni moo tënk tey au niveau national suñu développement ndax dañ koy wax dafa am aspect bu am solo bu nit am ci vision Sénégal 2050 bi ñu wax su nekkee ñu war ko réaliser dëgg-dëgg mooy dafay commencer à la base ñëpp war ci dugal seen loxo ñu war ko poser ndoo ensemble je pense ci loolu nag moo waral tey ñu gis teewaayu autorités yi ak jeunesse yu yëmbal yëpp waaye di gërëm bu baax le cabinet de Waly Diouf Bodiang dont je fais partie je suis membre muy le directeur général du port particulièrement échangé nañ ci affaire bii yàlla dogal mu bëggoon forcé ñëw ma ne ko non jarul ngay ñëw je t'épargne la venue puisque ñun lu ñu jublu ci lii mooy du sax teewaayu autorité bi waaye li ñu ci jublu rek mooy joxe suñu contribution muy un rôle déterminant par rapport ak orientation yi nga xam ne nit ñi war nañu koo def ginnaaw weeru koor ndax lu baax def lu baax waru yem ci weeru koor gi donc war nañu koo jéggi ëllëg dem ci yeneen acte kon lii déclenchement la pour dem feneen donc du caage ni dañuy def weeru koor rek pare ci dem donc mu am particulièrement aussi ay jigéen yoo xam ne dama leen di gërëm bu baax gërëm naa sànq Mojib bu baax a baax ñëpp ñu bokk ak ñoom cadre politique bi waaye gërëm particulièrement bàjjenu gox yi avec à sa tête la présidente des bàjjenu gox du département de Kër Massar mu dëkk Yëmbal muy bàjjan Ndella Fall particulièrement mu am taxawaay ci ñun am taxawaay ci lépp lu ñu yëkkati bàjjan Kiné Kandji également dëkk Yëmbal Nord aussi nekk présidente des bàjjenu gox du district sanitaire bu Yëmbal bi ñu nekk tey donc moom it ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant encore une fois seen taxawaay ñu ngi koy rafetlu bu baax ci lépp waaye cabinet Waly Diouf Bodiang boo gisee ma ciy wax mooy man je suis le chargé de la communication et des relations publiques du cabinet nouvellement installé de Waly Diouf Bodiang kon sañ naa cee wax donc su ma ciy wax nag ça veut dire que membre cabinet bi dañu ma entouré je vois le directeur de cabinet j'ai vu le chef de cabinet politique j'ai vu aussi ñeneen ñu am rôle comme le coordonnateur du cabinet mi ngi fi teew je pense loolu nag nekkul rôle bu ñu fësal mais lu ñu liggéey la pendant longtemps ñu officialiser ko ci ay niveau yu sori je pense kon tey su ma taxawee fii day jaadu ma wax ci ndax loolu moo waral ñu waxaat ci cadre bu mel nii ci cadre bu solennel ci cadre boo xam ne xëy na dañ ci bàyyi xel lu bari notre frère ami Amath Mbodj yoroon suñu sécurité ci durant la campagne dëkk Kër Massar Nord jóge fa ñëw ñu ànd ci campagne bi daj yu coono yu bëree bëri ñu gis effort yi mu fournir yëpp moom it ci turu coordination bu Kër Massar bi yëpp ñu ngi lay remercier di rafetlu sa taxawaay donc su amee ñu ma fàtte ñu fàttali ma ko ma gërëmaat leen sant leen suñu waa classe mi ngi tudd nu mu tuddati soxna kii Ndeye Assou ñoo bokkoon classe waaw moom suma waa classe da nekk sama xarit nag vraiment ça fait longtemps gisante wuñu bi mu gisee lii à travers un groupe WhatsApp depuis presque mën naa ne ba ñu gisee est-ce que ëppul 10 ans donc ëpp na 10 ans su ñëwee si cadre bi ça veut dire que relation bi am na fa mu toll tey donc di gërëm bu baax aussi un mouvement wax dafa am taxawaay ci yëmbal muy mouvement yëmbal debout yàgg nañ ko wax nag bu caageen dañuy wax lu arrangé kii wala lu arrangé kële ñëpp xam nañ ni ku xam mouvement yëmbal debout ci wàllu crédibilité yàgg nañ wax lu arrangé wul sec ba taay yàgg nañ attaqué sax ay position sec ba taay am na wala position même cadre des conseils municipaux bi ñu yàgg a jël ñu nit yàgg nañ am ay objection ci seen taxawaay te loolu day continuer mais mouvement boobu soo gisee ñu am taxawaay bi ci ñoom mooy yëmbal tey ils sont incontournables loolu la yàlla dogal mooy le président Abdou Aziz Tall mon cher Kamal Cheikh Senghor le président Assane Beng xam nga Abdou Badel ak deux femmes yoo xam ne kenn ki Fatou Seck la tudd ak keneen ko tudd je pense Ndeye Assou donc ñoom ñu ngi leen di gërëm bu baax ci position yi ñuy jël parce que dañuy jouer un rôle de levier di leeral nit ñi di éclairer lanterne yëmbaluwaay yi te loolu moo waral tey suñu conseil municipal nga gis nit ñi fees fa del di fekkee ndax population bi am nañ droit conseil municipal di ñëw di assister li ñu sañul mooy jël kàddu waaye am nañ droit ñëw fekkee di tax ñuy fekkee nag am solo mooy fekkee ci ni ñuy defee say ressources yow nu ñuy administrer li nga xam ne yaa ko moom en tant que population donc loolu su ma si bokkee man dëkk Yëmbal Nord je pense suñu budget ni ñu koy répartir quartier bu ne am nga ci rôle am nga ci taxawaay war nga ko ci am donc suñu lay invité pour budget participatif ça veut dire que dañu war a jël en compte les budgets yi nga xam ne quartier yi ñoo koy orienté indi ko donc à travers maire bi déglu conseil municipal bi déglu ñu tënk ko loolu la ñuy permettre ñu def orientation bu baax bañ a fàtte benn quartier moo waral nga dégg ñaan fàtte nañ quartier bii wala defal nañ quartier bi éclairage wala wàllu njàng mi fii defuñu fi dara c'est parce que une bonne orientation du budget participatif amul donc loolu nag ñu ngi koy gërëmee bu baax position yi conseil debout yi jël di ko taxawee ci wàllu formation ci wàllu renforcement ci courage ndax suñu conseil municipal ko amul courage dafa ñëw de moo dañ lay saaga dañ lay xas dañ la jëw dañ la wax lu ne dañ la sax diaboliser souvent alors que yow ñi lay diaboliser yaa ngi gën des fois waaye yàlla dogal na conseil bi ñi ci xam ñëpp dañ bokk ci cadre bi c'est des gens qui ne sont pas de moralité douteuse loolu la yàlla dogal donc ñoom it ñu ngi leen ñaanal yàlla permettre leen ëllëg
acte de sociabilité yi ñuy posé ak vraiment jaar-jaar bi ñuy am ci wàllu yëg nit ndax sànq lañ jóge ci dëj ci dem jaale ji nit koo xam ne amaana sa ànd ak ñoom ci taxawaay waaye ñoom dañu xam lan mooy rôle conseil municipal encore une fois moo tax ñun on est très fiers d'appartenir à ce cadre des conseils municipaux debout donc di gërëm waa Marin yëpp yi ci bokk muy jeunesse bi muy femmes yi muy kilifa yi ñëw yëpp sëñ Mbaye Cissé gis nañ taxawaayam mon grand frère et ami Cheikh Dia Ndeye Marie maa ngi koy seet sànq njiitu Mojib waaye si seen tur yow maay nuyu jigéenu Mojib yëpp samay xarit lañ loolu la yàlla dogal donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëmaat bu baax le frère Sadia Bodian ici présent de ASECNA mon frère Issa Sène ci turu DG du port waaye gërëm section bi yëpp ci turu le coordonnateur muy kilifa section bi muy Mohamed Touré le coordonnateur du cabinet il est là mooy Pape Tinti Mohamed Tinti donc moom mooy coordonnateur cabinet bi ñu mujjee installé nga xam ne man mii maa yor la communication et la relation publique du nuyu waa cabinet bi yëpp di leen wax encouragement yi ak taxawaay bi ñu continuer ko au plan départemental le cabinet n'est pas un cabinet de Yeumbeul c'est un cabinet au plan départemental donc ñu ngi waxaat membres yëpp ñu gën a soudé wu gën a jàpp puisque membres yi ci bëri yu ci bokk bëri nañ mooy Yeumbeul Sud mu ngi ci Yeumbeul Nord mu ngi ci Malika mi ngi ci Kër Massar Nord ak Sud ak Jaxaay ñu ngi ci ça veut dire que le cabinet est un cabinet installé au plan départemental c'est ça à disposition officielle donc li ci des tamit mooy ñun dañu am taxawaay bi ñu war a am mooy continuer suñu taxawaay suñu xeex suñu lépp ci wàllu positivité incha allah avec courage nag duñ ci wàññi dara donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp tey nañ leen fi yàgg na waaye ñu permettre ñëpp ñu mën a ndogu ji ci jàmm yàlla aussi permettre ñu ëllëg ñu ànd ensemble relever yeneen défis yu mel ni bu ñu def tey jërëjëf